dialogue national bi lee fa yéene kay mu ngi xamal ne yeneen date yi ñu dàq yëpp ay prétexte la ñuy teg ne événement religieux yi nekk ci réew mi moo tax mënuñu ko jàpp moom élection présidentielle yi 2024 yi nga xam ne ñaari fan ci weeru juin la waa dialogue national bi bëgg ñu organiser ko laata ñuy jàpp date boobu amoon na juróom-ñeent date yoo xamante ni jiitu na ko journal lee fa mu ko bind di ñu xamal ne datum ñaari fan nag bari woon na fa ndax am na sax ñu gisoon ñaari fan ci weeru février atum 2025 datum 2025 boobu ñoo lànk ndaare ne mënta nekk ndax nee nañu lu mu yàgg-yàgg élection présidentielle yi warta jégg atum 2024 bi ñu ko jàpp ba jàpp ne baax na am na ñu mu arrangé wul moo di ujjaa juróomi ndax élection 2 juin 2024 yi day tombé ujjaa juróomi nekk ca makkatal mu karama te nag loole événement la lu mu gàtt-gàtt danañu ziyaara ji bayti laay aram li ñu ne événement religieux yi nekk ci ñu moo tax ñuy xool date wu baax wu ñu mën a organiser élection l'info yéene kaay nañu atum 2000 deuxième tour yi élection présidentielle bi ñu tabaskee ba mu am ñett fan ca la ñu ko defee te jamono jooju askan bi yëpp génn nañu dem wote ji kii di ñuy dëgg Macky Sall moo xëy nekk ci Soleil national rapport bi tukkee ci dialogue national bi la doon recevoir ca dëxëñ journal Soleil national lañu moo di nees la mën a def ba déggoo ci wenn date woo xamante ni ca la ñu war a organiser élection ñaareel bi loi d'amnistie gi ñu tëgg ñu yóbbu ko ci assemblée nationale waxtaanee ko journal bis bi nañu loi d'amnistie googee tey jii danañu ko yóbbu ci assemblée nationale membre yu commission d'assemblée nationale gi war koo waxtaanee suba ñu tëgg plénière goo xamante ni ca la ñu war a wote loi bi loi bu bi ñuy waaj yóbbu tey jii ci assemblée nationale journal bis bi li mu ci gis moo di bu yeggee kan moo ciy profité ak lu mën a xew enquête yéene kay nañu jiitu réew Macky Sall mu ngi tegi pexe yoo xamante ni dafa bëgg a delloowaat Ousmane Sonko éligibilité ndax loi d'amnistie gi ñu waxtaanee ci mbirum dialogue national bi tey jii danañu ko yóbbu ci assemblée nationale mu jaar ci commission de loi bu assemblée nationale bu suba plénière la ñuy tëj ngir wote ko maanaam mbirum fast track la ñu ko bëgg a def la ñu dëxëñ ci procès de loi d'amnistie gi le quotidien yéene kay ñu lii la moo di ñaaxoo yi xewoon ci atum 2021 ci février ga ba ci février 2024 ki loolee yëpp ña ko defoon ñu effacé leen te loolee bu amee le quotidien yéene kay ñu Ousmane Sonko ci boppam mën naa jotaa éligibilité bokkaat ci rang gi mën a xëcc réew mi procès de loi d'amnistie gi léegi ko yéene kay la mu ci gis moo di njiitu réew Macky Sall jamono ji ndox mu bari na saabu bu doy ak eau de javel bu day ngir ragg deru Ousmane Sonko ak lu mën a xew procès bi bu jàllee Walfadjri yéene kay ñu obstacle dëgg gàcce gu rëy la ñu war a am diggante Sénégal ak GP journal L'Observateur nañu texte de tous les dangers moo di procès de loi d'amnistie gi ñu war a tëgg yóbbu ko ci assemblée nationale tey jii la ca nekk ci loi ba le témoin yéene kay nañu moo di njiitu réew Macky Sall jamono ji ubbi na buntuy kaso yi ngir génne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la ñu ne danañ ci bokk itam moo di problème bi doxoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ca lay bokk waaye problème Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang du ci bokk ci biir yéene kaay nañu amnistie gi ñu nar a tëgg tey ji ci assemblée nationale loolee gàcce la ruslukaay la yoon la woo xamante ne léegi dañoo bëgg a dagganal politiciens yi ku ñu ci falati lu la neex def ku la neex fitnaal bu weesoo ñu jéggal la jaarale ko ci loi d'amnistie mbir yi kay boo koy xool ba xoolaat ko rek da ngay jàpp ne njiitu réew Macky Sall jamono ci mbirum dilaat wax dëgg la nekk journal yor moo ko bind la ñu dëxëñ ca rapportu dialogue national bi bu weesoo loi d'amnistie gi mbirum datu élection bi ca la bokk l'indépendance nañu jamono ji juróom-ñaari sages ca conseil constitutionnel ñoo yore seen cëggal guy ñooy xool ndax carrément datub ñaari fan ci weeru juin bi arrangé na réew mi ak itam du am benn gàllankoor ci tëgg élection yi ci date woowee gaañu jàpp en tout cas la ca rapport ba bari nay date journal Vox bi dañu am na ñaari fan ci weeru juin am na itam ñaari fan ci weeru avril 2024 10 mars 2024 28 avril 2024 5 mai 2024 19 mai 2024 26 mai 2024 ba ci 2 juin bi ñu ko bëgg a def 15 août ak 2 février 2025 2 février 2025 boobee waa conseil constitutionnel teel nañu wax ne mënta nekk ndax bëgguñu élection yi jéggi 2024 gi Thierno Alassane Sall mu ngi ci journal Bés Bi mbirum d'amnistie gi ñu nar a daganal ci réew mi ca la nekk di wax nee na booba moo di ñu faat ba seeni mbokk ñàkk leen dañu leen a bëgg a faataat beneen yoon rey leen ba noppi doggali leen sans topp ñi ko def compagnie Air Sénégal ci gàccal sénégalais yi ci la dëkk journal directrice mu ngi xamal ne est-ce que sax duñu ko mujjee taal ndax gàcce gi mu ñu jural li ko waral moo di ñett fan a ngi nii ñeent téeméeri nit yoo xamante ni dañoo waroon a tukki dem ca France ña nga ci aéroport ba demuñu dikkuñ saa su nekk ñu ngi leen di xaaroo leneen avion bi dina ñëw bu ñu ko xaaree ba mu yàgg duñu gis dara te loolee ñett fan ci tey mu ngi nii dugguleet nag mu fay am ndax néew na ñuy toog ñaari weer ci réew mi yoo xamante ne duñu dégg ne Air Sénégal Airlines am na problème yóbbu tukkikat yi ñu tukki fa ñu bëgg université Cheikh Anta Diop ubbi waat na ay buntam journal Source A moo ko bind dañu xam ne UCAD di université Cheikh Anta Diop léegi jàngama door na waaye nag ci mesure yu sévère la ñu tegal gaañe moo di étudiant buy duggati da ngay wane sa carte étudiant bulletin ba nga inscrit woo muy wane ne da ngaa war a jàng atum 2024 bi ca la war a bokk jaaykat ya fa nekkoon ak ña fa doon tambaamaalu ña doon dugg te amuñu këyit mbaa ngay dugg te amoo carte d'identité ñooñee ñëpp dootuñu fa dugg ñi duggoon ci biir manifestation pacifique gi waa FIP doon organiser ba xajamal ko léegi leer na jàppante yi fa amoon diggante ñooñu Khalifa Sall yi la ak ñii di ñooñu Ousmane Sonko yi xiiru ngaayo googi xewoon seen diggante tax na Source A nañu waa FIP jamono ji seen bëgg-bëgg moo di dox tànk jàmm ci diggante ñaari kaay di xaaf ak Ousmane Sonko yéene kaay yi nañu ko jeexalee xibaar bi ci l'Observateur benn sànc bu nekk fële ci Sacré-Cœur maçon yo fa nekk jàppante bu ndaw fa am entrepreneur bi brique lañu ko dóor mu jóge ci 5e étage wadd daanu ci suuf ñàkk bakkanam